وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ñu dénkaane ñaareel la jawaahiru rasaa'il. alhamdulillahi alladi ja'ala mutaaba'ata awliyaa'ihi falaahan wa salaahan, mahabbatahum wa ta'ziimahum wa imtisaala awaamirihim ribaahan wa najaahan. والسلامان على سيد الكون القائل ما معناه بني الإسلام على 5 قواعد: شهادتان وإقامة الخمس والصيام والزكاة والحج لمن استطاع إليه سبيلا. ورضي الله عن خليفته على الإطلاق القائل إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع فما وافق فخذوه وما خالف فاتركوه. amma baat lii dénkaane ñaareel la ci jawaahir rasaa'il gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dafa wax ne mu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo def topp wali yoom yi moom yàlla di texe, def itam bëgg leen ak di leen màggal ak topp seen mbir yi bi li nga xam ne dañ ciy tonoo, maanaam dañ ci amee bénéfice. daal di julli salaamaani mooy salaatu wasalaamu, daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nii moom mooy sangi àddina. yonent bi nga xam ne moo wax ne taxawal nañ lislaam ci juróomi ponk. shahadataani mooy ñaari baati seede yi, ne wa iqamatul xams mooy julli yu juróom, ne wa siyaam mooy woor, zakata ak aj wa zakata ak azaka, wal xajj ak xaj liman istataa ilayhi sabilan ci koo xam ne attan nga ko. juróom yooyu moom mooy li nga xam ne nii moom mooy ponk lislaam. benn bu ci nit daane rek mabbu nga ab ponk ci lislaam. daal di ñaan ngërmaane yàlla wàcc ci ki nga xam ne moom mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu amul sikk, ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne moo wax ne su ngeen déggee ci man dara na ngeen ko peese ci man na xaay sharia. su dëppoog sharia téye leen ko, bu wuuteeg sharia bàyyi leen ko. bàyyi nag bu waxaan lii daan na wax ne kon muriidu Tijaan yi amut lay ci ñàkk a jàng, ndax peese ci mandaxaam sharia ki jàngut munu ko. force nga jàng ba pare soog a mën a peese ci mandaxaam sharia. kon muriidu Tijaan amatut pexe, amatut ngant ci ñàkk a jàng, force mu jàng pour mu mën a peese. mu ne amma baat gannaaw loolu fa min katibi ismihi aqbar ismihi ila kaafati ahbaabil qaatinina bi caameen daaru walidina al abar ahmed karak wa aboubacar bi tey wa axuhu muhammad wa muhibbina fa jëkk caam wa muhammad mati wa muhammad ma jigéen wa gayruhum. mu ne gannaaw loolu ci ki nga xam ne bind bi moom la jugee njëkk turam, jugee ci mbooleem soppe yi nga xam ne ni ñu ngi dëkkee caameen. caameen googu mu ne mooy suñu kër baay bu baax bi, li nga ni mu amee teggin. ahmed karak mooy ahmed karak, ne wa aboubacar bi tey ak rakkam muhammad ak suñu soppe fajak caam ak muhammad mati ak muhammad ma jigéen ñii ñëpp ay muqaddamam lañ, ay toppam lañ. di wax ne kullu wahidin bismihi wa aynihi umuman wa xusuusan. ñii ma lim ñëpp nekk maa ngi koy nuyu ci turam ak jëmmam, ci lu boole ak lu fasale. sinwaanin wa gayri sinwaanin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. an madadi mawlaana Tijaani mu ne maa ngi wax lii di tibbee madad ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. yalihi al-i'laamu minna as-su'aal min allahi tabaraka wa taala an yusliha ahwaalana wa ahwaalakum. mu ne li ci topp mooy ñu ngi leen di
yëgal ne ñu ngi ñaan yàlla mu màgg mi mu xéwanal seen mbir wa ma'aalana wa ma'aalakum mu xéwanal seen delluwaay itam xéwanal seen delluwaay wa yarzuqana wa iyaakum xalaawatal imaan yi mu ne maa ngi ñaan yàlla itam mu wërsëgal ma ak yéen bànneex yi gëm yàlla parce que gëm yàlla dafa am bànneex boo gëmee yàlla dëgg boo julli force nga yëg lu neex ci sa xol ndax am na koo xam ne nekkutoon julli sax waaye ba yàlla naree def ci moom gëm yàlla dafa ñëw fii waa London la ba mu ñëwee nekk ak imaam Hassan boobu mu ngi dund ci këram ba tusubaat jotee imaam ne ko kon maa ngi dem julli ji mu ne ko baax na tàkkusaan jot imaam tàgguwaat ko itam ne ko maa ngi dem julli ji mu ne ko baax na timis jot imaam ne ko maa ngi dem julli ji mu ne ko chef ndax mënoo maa jël yóbbuwaale ma rek ma seet li ngeen di def imaam ne ko bu la neexee bismillah imaam jël ko yóbbuwaale ko ci jumaa ja mu dem dugg ci sàppe yi julleeg ñoom timis ba mu julleeg ñoom timis toog fekkee wasifa bi xamul lu ñuy wax sax mu toog fekkee ko ba mu pare mu julleeg ñoom gee ànd ak imaam ñib si ci këram ba mu àndeek imaam ñib si ci këram mu ne ko chef man de sànq bañ nekkee fiñ nekk li ngeen doon wax yëpp xaw ma ci dara waaye yëg naa neexaay boo xam ne ci suma xol xam naa ne lii dëgg la waaw léegi nag dama bëgg nga wax ma ñaata laay fay pour nekk membre ci biir association bi ngeen nekk dama am ne ko li amul fay ñaari baati seede yi rek ngay wax boo ko nangoo wax te gëm charte yi ñu lay jox rek nga bokk ci biir amul fay dara mu nangu dugg ci loolu kon nga xam ne mooy li bàyyi di wax gëm yàlla dafa am neex bu ci nekk xam ne ki nga xam ne yàlla bu bina xolam moom la koy may mu ne ñaan yàlla itam mu may ñu ñi am dëggu ci jaamu ko moom yàlla ànd ak taxawee xàq yi nga xam ne moom mooy xuquuqu rububiyya di ko ñaan itam mu bind ñun ak yéen yépp ci diiwaan bi nga xam ne moom la bind soppeem yi ak ñi nga xam ne ñoom la tànn ci xeetam yi lii rek doy na liggéeyal bàyyi ba sonn sëriñ boo xam ne mu ngi lay ñaanal heure bu nekk pour yàlla bind la ci diiwaan bi nga xam ne moom la bind soppeem yi ak ñu mbëgg lii rek jar na liggéeyal ko ba tas waaye tawallaana mu ne maa ngi ñaan yàlla itam mu méngoo si mbir wa huwa yatawalla saalihiin yàlla mooy mi nga xam ne moom mooy méngoo mbiri nit ñi baax ñi xam nga lii tey képp ku ko jàng da nga xam ne képp ku nekk taalibe Baay yow amoo loo fayee Baay sëriñ boo xam ne heure bu nekk mu ngi lay ñaanal yàlla yàlla defar sa xaal mu ngi lay ñaanal yàlla yàlla may la nga dëgg nekk jaam dëgg li la ñaanal yàlla yàlla tànn la boole la ci soppeem yi sëriñ boobu dëgg képp ku nekk taalibeem war nga sant yàlla mu ne wa baat gannaaw loolu faqad ataani min indikum muhibbin as-sadiq dikkee na ma jugeen ci yéen suñ soppe bu dëggu bi Aboubacar Thiam fa jazakumullahu anna xayran yal na leen yàlla fay hiw mu ne illa anni usikum wa usi nafsi bima wassa allahu bihi al umama qablakum wa wassaakum bihi waaye nag man lu ma leen di dénk di ko dénk suma bopp gis nga nu mu buggee taalibe mi li muy dénk boppam moom la leen di dénk wax na ko ci benn keset ne lii moom laay def pour suma bopp moom laa leen di digal tamit bu ma leen ko digalee rek naxuma leen ndax mooy li nga xam ne moom lay def pour boppam bind na ko fii itam ne maa ngi leen di dénk suma bopp li nga xam ne moom la yàlla dénkoon xeet yi leen jiitu dénk leen ko itam loolu mooy lan mu ne taqwallahi fi sirri wal jahr mooy ragal yàlla ci lu feeñ ak li nëbbu mu mel ne xamoo lan mooy ragal yàlla mu ne la taqwa wa imtisaalul amri wa ijtinaabu nahyi mu ne la taqwa moom mooy def li nga xam ne moom la yàlla digal bàyyi li nga xam ne moom la yàlla tere wa akidul ma'muraati muraaati salawaatul xams fil jamaati fi awqaatiha
mu ne liñ gën a dëggal liñ gën a wéral nag ci yiñ digle mooy nga sàmm julli juróom ci mbooloo ci waxtu ànd ak nga laab mu ne nag wal ajaba kullul ajab li man yantasibu ilayna wa ila cheikh tariqat wa ila cheikh tijaani wa yaghfal an salawatihi aw an taharatiha wa yutimmu li salati wa yadda'i annahu ma'zurun mu ne fal udru la yadumu wa la yawmu qabilatan mu ne kawteef bépp ak kawteef ci ki nga xam ne dafay askanu jëm ci yàlla di askanu jëm ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu di sàgganee julli wala muy sàgganee jàpp teer bu nekk muy tiim pour julli di oote ne moom dafa am ngànt bàyyi mu ne ngànt du sax te du matale jiit lumbu mu ne kon nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un moom na ngeen dellu jëm ci yàlla fa tuubu ila barikum na ngeen tuub jëm ci seen borom faqtulu anfusakum na ngeen rey seen bopp ndax nit ki fekk rayoo sa bopp doo mën a àgg ci yàlla fa tuubu ila barikum googu lu tax mu teg ci faqtulu anfusakum gi mooy ne fekk rayoo sa bopp doo àgg ci yàlla fekk yaa ngi gis tur yaa ngi gis sant yaa ngi gis ne am nga doo dem ci yàlla force nga rey sa sant bi rey sa bopp rey sa tur bi rey loolu yëpp soog a àgg ci yàlla ndax moom wax na ko man laa lahul fana fiina lam yablughul muna fiina rib an shuhudi wujuhin li tablughul muna fiina dégg nga dalikum xayrun lakum inda bari'ikum rey sa bopp boobu de mooy moo gën ci yow sa kanami borom ki nga xam ne mooy aji bind la bi yàlla wa alaykum bi qiraati al wazifati ma al ixwan war na leen itam ngeen di jàng wazifa bi ànd ak mbokk yi maanaam ci tariqa bi mu ne fa man tarakaha minkum marratan waxidatan ba'da wusuli kitabina fa nahnu buraa'u minhu mu ne képp ku bàyyi wazifa bi ci yéen gannaaw bi mu déggee sin leetar bii nii mu ne man de man bàyyi seet naa ci kooku walaysa minna walasna minhu bokkut ci ñun ñun itam bokkut ci moom fa nahnu ma salaka tariqatana illa man amila bima na'malu bihi ma ashabina ndax ñun kenn du aw ci suñu yoon wi lu dul koo xam ne nii da ngay topp yoon bi nga xam ne moom lañu soobu ñun ak suñuy soppe wala budda min tajdidi tawbati fi kulli waqtin mu ne dafa war itam ngay beesal sa tuub ci bépp waxtu ndax nit ki gis bi nga gis ne am nga loolu rek bàkkaar la boo xam ne dañ cee war a tuub waaw te nit ñi bu nekk ñu ngi gis ne am nañ moo tax mu wax ne dangaa war di beesal sa tuub ci waxtu wu nekk wa fi kulli maqaamin maqaam bu mu la fekk tamit place bu mu la fekk na nga beesal sa tuub ma dawaami muraqabatillahi fi saa'il awqaati wal anfas ànd ak nag saxoo di fuglu yàlla ci mboolem waxtu yi ak ci sa mboolem nokki amalan bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam jëfee ngir nga jëfee wax ji nga xam ne moom la yonent bi wax ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu na ngeen xisaab seen bopp njëkk yàlla di leen xisaab wajtahidu fi sidqi fi muamalati sayyidikum wa mawlaakum mu ne na ngeen yokki seen hitte ci dëggu bi ngeen di jëflante ak ki nga xam ne mooy seen sang di seen borom bi xaysu laa yajidu ahadun wala bi xaysu laa yajidu waxidun minkum xaysu nahaahu wala yafqiduhu xaysu amarahu ba nga xam ne du gis kenn ci yéen place boo xam ne daf koo tere du gis kenn itam mu ñàkk a def li nga xam ne nii daf koo digal
wa iyaakum wa mulabasa shay'in min al muharramat mu ne maa ngi leen di moytuloo itam ngeen laal dara ci li nga xam ne nii dafa xaraam mu ne ndaxte wal xaraamu yajubbu ila naar ndaxte def lu xaraam mu ne dafay xacc nit ki yóbbu ko safara wa iyaakum wal gafla maa ngi leen di moytuloo itam gafla maanaam sàggan mu ne fa inna al gaflata aslu kulli xatiatin wa shahwatin wa suu adabin ndaxte sàggan mu ne mooy cosaani bépp ñaawteef mooy indi itam bànneexi bakkan sàggan mooy indi itam ñàkk teggin li anna al xaqa jalla wa ala yaqul mu ne ndaxte yàlla mi nga xam ne mooy dëgg wax na ne man kashafat lahu an asma'i alzamtuhu al adaba képp koo xam ne kashfu naa ko xamal ko suma tur yi man yàlla war na kooku mu tegginu wa man kashafat lahu an kamali zati alzamtuhu al ataba képp koo xam ne itam képp koo xam ne itam man yàlla wuññil naa ko sama matak jëmmu mu ne war na ko ah waaw mooy atal maanaam nuñ koy waxee ci olof dëgg-dëgg waaw rey fa aleykum bi aadaabi suluk war na leen ngeen am aadaabu suluk maanaam ngeen am teggini soobu qaala shaa'ir mu ne woykat bi wax na ne laqad xaaba majrubun saxaawata marrada perte na majrub boo xam ne dafa yeewu ba pare dëgër bopp bañ na yeewuwul waaw yeewu ba pare siisu ne yeewuwul mu ne kooku perte na waaw walam yuxsini taati maala anil huda yeewu ba pare bañ na du def topp yi nit ki heure bi muy am gës bu du def dara ndax jamono jooju jàpp dara muy dara nekku fi waaye nga yeewu ba pare itam siisu ci loolu mu ne kooku perte na ba man balagal matluba fal yasa shakiran képp ki nga xam ne jot na càkku téefam ci xam yàlla mu ne na dox sant yàlla dégg nga wa illaa fa jazmu ruuxi nahji ulil rada mu ne bu deful loolu rek bu boobaa ñi jës bu ruuxam rek moo fi nekk te loolu moom mooy yoon yi ñi nga xam ne ñoom ñoo maanaam ñoom noonu lañ sori wa antum yaa ahla caameen mu wax ne yéen nag yéen ñi nga xam ne yéenay waa caameen laa yambagi lakum illa an takunu ka ahla koosi neen waa caameen warut ci yéen lu dul ngeen mel ni waa koosi caameen la ko askan fii waaye tamit képp kuy taalibe Baay rek wax ji làmm na la maanaam warut ci yow lu dul nga mel ni waa koosi wa ahlu Tayba Ñaseen Tayba Ñangeen nga mel ni itam waa Tayba Ñangeen nga wa ahlu Tayba Ñaseen nga mel ni itam waa Tayba Ñaseen ñoom nuñ mel mu ne la min al ishtigaali billahi bi rafdi kulli ma siwaahu ci soxla woo yàlla ak bañ lépp lu dul yàlla mooy lu ma la wax rek sëriñ boo xam ne yàlla rek mooy mbiram wa tawaasaw bi sabri dañuy dénkante muñ wa taxaabaw dañuy bëggante wa tahaadaw dañuy jubalante wa tazaawaru dañuy ziyaarante wa tabaazalu dañuy joxante ci yàlla wa tajaalasu dañuy toog fillaahi ci yàlla lillaahi ngir yàlla billaahi ñeel yàlla kon ba léegi itam képp koo gis mu meloo melo yi koo gis mu soxla woo yàlla walit lu dul moom di dénkante muñ bëggante
di jubale di ziyaarante di joxante seen alal ngir yàlla di toog ci yàlla ba léegi itam war na la nga mel ni ñooñu rek wa taawanu alal birri wa taqwa mu ne na ngeen dimbalante ci lu baax na ngeen dimbalante ci ragal yàlla wazkurullaha zikran kasiran la'allakum tuflihun na ngeen tudd yàlla itam tudd gu bëri amaana ngeen texee ci tudd googu waqu anfusakum wa ahlikum naara na ngeen moytuloo seen bopp ak seeni ñoñ safara ñoom moytuloo sa bopp safara nag mooy nga aw ci li la yàlla digal rek bàyyi lim lay tere loolu moytuloo sa ñoñ safara mooy nga awal leen ci yoon woowu rek dégg nga mu ne qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa hiya mooy maanaam moytuloo sa bopp safara googu muy wax mooy nga wax ne yaa ahlaa yéen sama ñooñ salaatakum seeni julli na ngeen respecté seeni julli yaa ahlaa yéen sama ñooñ siyaamakum na ngeen ni respecté seeni woor yaa ahlaa yéen sama ñooñ tuhurakum na ngeen ni respecté seeni laab yaa ahlaa yéen sama ñooñ miskinakum na ngeen yërëm seeni miskin aw kama qaala wala comme lu mu wax waqad qaala allahu taala yàlla ci boppam wax na ci alquran ne wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba léegi itam digle la ci xeet wi yëpp ne wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga digal sa ñoñ julli te na nga leen muñloo ñii julli ndax julli mbir la moo xam ne nii nit ki su muñut du ko def yàlla ne laajuñ leen xéewal laajuñ la itam ngay sonal sa bopp ci xéewal walis julli ndax nax nu ñun yàlla narzuqu ko ñu lay xéewalal waaw waaye itam maa ngi lay xamal ne na nga leen wax ne mujj gu rafet itam ñeelut ku dul ku ragal yàlla bàyyi ne na ngeen xam nag ne war na leen ngeen sant yàlla lu tax ngir def gim leen def ngeen nekk ñi nga xam ne yéen yéenay saabiqiin al awwalina maanaam yéen yéeneen jiitu min ahlil faydati ci fayda bi le nu mu waree sant yàlla ñi nga xam ne itam ñoo jiitu ci fayda bi noonu la waree sant yàlla ñi nga xam ne itam ñoo ci mujj waaw ndax moom wax na ne naalal mun naa man qad ataani awwala wa axiran yaa awwala mooy ne ku jiitu dana am lim buggu ki mujj itam dana am lim buggu mu ne waaye nag bu leen toog te bu leen méngoo noppalu jël noppalu daf ko muy seen mbir laa taqudu wala tamilu ila raxati fa inna min man waraikum qawman ataw baadakum in qaadtum wa taqaasartum fi aadaayi xuquqi mawlaakum sabaqukum bu ngeen toog bu leen jeng jëm ci noppalu ndax seen gannaaw ay góor a ci yoo xam ne nii bu ngeen toogee wala ngeen noppalu wala ngeen gàttañlu ci seen xaqi borom mu ne ñooñu danañ leen raw mooy li ma wax sànq rek wa in yatawallaw yastabdil qawman ghayrakum bu ngeen nekkee di dëgër lu bopp di kii rek yàlla wecci ñeneen nit yu bokkut ak ñeen te ñoom buñ ñëwee duñ mel ni yéen ñoo leen di gën mooy wal iyaadu billahi ñu ngi muslu yàlla ci loolu parce que loolu moom mooy pertement rek perte nga la li anna al izdiyaada fi taraqi fi kulli lahzatin matlub ndax ngay am yokkute ci yéeg ci taraqi ci laxza bu nekk bàyyi mu ne loolu dañ koo sàkku fa alaykum bi taamiri zawiyatikum bi iqamati alxamsi wa qiraati alwazifati war na leen ngeeni dundal itam seen zawiya bi ci julli juróom ak jàng wazifa la shakk ne amut sikk ne barab bi barab bu dund la wax loolu lañ fekk ñi koy def kon ñoom ñi ngi ci digle boobu nga xam ne moom la bàyyi digle ma taamiri al awqaat bis salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
ànd ak itam ngay dundal sa waxtu ci julli yonent di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam salaatu bu mën a nekk waaye mu ne la bi salaatil fatihi lima ughliqa parce que salaatil fatihi bokkut ak beneen salaatu bu nekkul moom fa man faala dhalika faqad faaza fawzan aziman képp ku def nag loolu ma digal leen mu ne kooku texe na texewu mag daal di wax ne wasalaam kataba Ali Cissé ibnul Hasan daal di tëj leetaram foofu ne Ali Cissé ibnul Hasan moo ko bind kon dénkaane la boo xam ne ni buñ ko jëlee ñun jàngee ci jumoo ci rek daneen texe daneen am li nga xam ne moom la ñu bàyyi buggal ndax buggaluñu lu mu buggal boppam ñu ngi sant yàlla ñu leen di gërëm beneen yoon baalu ci guddal bi asalaamaaleykum wa rahmatullah kontaan te beneen yoon comme ni nga waxee rek ci commencement bi ci jàngale bi nga xam ne am nañu sëriñ bi jàngal ay ndénkaane Cheikh Ibrahima nga xam ne comme li ñuy wax rek ne mbir mi Cheikh Ibrahima moom moo koy doxalal boppam comme ni mu ko bëggee noonu lay amee dégg nga suñu dégloo ñu sëriñ bi jàngalee lettre bi liñ dalee dugal na la fu nekk ci mbindu Cheikh Ibrahima comme ni doon wax ne boo ko jàngee tey léegi instant bu ko jàngaatoon ñu amaat ci ay sax ma jógi dégg nga kon loolu ci jàng loolu mbindu Cheikh Ibrahima la lu tax moom rek la yàlla may loolu dégg nga mooy ki nga xam ne moom la jamono doon xaar ci jafe-jafe yi mu war a am yàlla bind na doomu aadama yi bind seeni wàccuwaay dafa leen lu ne ci àdduna mais munuñ woon jëriñoo loolu mukk lu dul ne dañoo dajeek Cheikh Ibrahim mu wax ci nett li ci làmmiñu maamam ne am nañu sens ndax baay ñëwut ba dem ñu door a ñëw eesuñ maanaam ëppuñ ci gàttal fekkee nañ ko gëm nañ ko ñun gisuñ ko ci zaahir gis nañ ko ci baatin gëm nañ ko topp nañ ko lam bind wax ne am na ñoo xam ne gis nañ ma gisuñ ma am ñu ma gisul te gis ma ñun ñu bokk ci jamono boobu gis nañ ma gisuñ ma mooy ñu jamono woon teeg moom gis ko ci zaahir waaye gisuñ li nekk ci moom ñi ko gisut gis ko mooy ñu ñëw après Cheikh Ibrahim ba pare xam mbóot mi yàlla denc ci moom ñu ànd ak moom nangu li nga xam ne la yàlla dëxañ ci jëmmam ñu jaayanteeg moom ñu dajeeg tey suñ sëriñ Seydou Ali mu jàngal ñu ndénkaanu Cheikh Ibrahim di ñaareel lettre bi nga xam ne li nga xamal mbir mi bàyyi moo koy doxal biñ mujj a jàng ñun ci suñu jotaay mooy lettre bi njëkk ci Abdoulaye Sylla moo ko jàngoon mooy risala ula bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima doon dénkaane tey sëriñ bi ñëw ñu bàyyi ko téere bi rek dañ ko bàyyi téere bi rek mu tànn lettre ñaareel waxuñ ko ne ko jàngal ñu ñaareel bi waxuñ ñu ko jàngal ñu ñetteel bi mais dañ ko bàyyi téere bi rek ci jii de Cheikh Ibrahim moo ko jàngaloo lettre ñaareel kon nga xam ne Cheikh Ibrahim moom mooy doxal mbir boppam comme ni mu ko neexee ku ci foog ne dara nga ci rek yaa ngi naan sa bopp comme ni ko sëriñ bi waxee du askan du meen du gaño mais ndonal yàlla la parce que bàyyi su ñëwoon doon tabax gouvernement li ñu ko waxee bu fi jugee ginnaawam doomam lay kuutal mais tey doo dem fenn ci Sénégal fekk benn xabru boo xam ne borom kilifa gu mag gi tëdd na fa mu xadda moom tëdd ci wetam amul lu dul xabru Cheikh Ibrahim xoolal toppal Sénégal nag ci kër diine yi toppal fu dul Sénégal sax ci yeneen kër yi Cheikh Ibrahima tëdd na Seydi Ali tëdd mais doo ko fekk beneen ci xabru bu dul xabru Cheikh Ibrahim fépp foo dem ci Sénégal kilifa ga moo fa tëdd ak ay doomam ña ko toppoon nañ leen sànni ci yeneen côté yi mais bokkuñ benn xabru kon kooku tabaxut gouvernement mais yàlla la doon jëndat ci jaam yi loolu la sëriñ bi jàngale ci biiram Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim loolu nag moo nekk ay tegtalam yonent bi Cheikh Tidiane dégg nga yàlla mi ñu bind jaam yi fan la ñu jaar pour taxe loolu la sëriñ bi jàngale moo wax ñu ci biir lettre am pour ñu dégg bu baax Cheikh Tidiane mi nga xam ne la bàyyi di roy ne su fekkee dégg nañ ci moom mbir moo xam ne dañ koo laaj ndax danañ la sosal sa gannaaw mu ne waaw dañ koy sosal suñ la sosalee ni ñuy def ba xam ndax lii dégg la wala loo jëf la mu ne su ngeen déggee ci man mbir na ngeen ko peese ak man ndax sariya balance bi su dëppee maa ko def su méngoowul baleen ko te xam ne loolu
ci sos yi la bokk. Cheikh Ibrahima tamit naka noonu loolu mooy dundam dinañ carrière lu nekk ginnaawam mais nan la ñuy def ba xam ndax lii bàyyi lu mu jëfee la wala lu mu jëfewul la lépp loo xam ne dundam la moom Cheikh Ibrahima dund na ko bàyyi ko fi ay ña jamono wante moom ñu ngi dund ba léegi dégg nga ñu déggee ci làmmiñu imam Cheikh Diagne Ali ci gàmmu passé muy jàngale ci ay lettres Cheikh Ibrahima yoo xamante ne lettres yu doo dox ba dajeeg moom dégg nga yoo xam ne da ngeen jugee ci bàyyi direct